Eh, Mirañ dans la cuisine. Oui, yaay. Ku dem dëkkam la ñuy yóbbu nag tey. C'est toi qui prépares aujourd'hui? Oui, yaay. J'ai fait du kéjenou de poulet. Et toi, Oui. tu es polyvalente. J'essaie de suivre un peu les... Tu sais cultiver. Tu suis les pas de ta cousine Bidéo. Oui. Moi, j'adore rester dans cette maison pendant le mois de Ramadan. Je t'attends. D'accord, je fais ça rapidement. Rapidos rek. Xet gaa ngi may dugg. Ku tukkiwul doo xam fu dëkk neexee. Nii la. Bidéo nag jàngal na ay mbokkam de. Ñëw. Fii laa jox. Duufal samay bët. Ñu ko xaar. Loxo laay lekk sax na. Wala nu mu mën a doon loxo laay lekk. Ba ci sama coon ci laay raxas. Ni Bidéo di doxalee lay doxalee. Ah. Fatima dama bëgg a ñibbi. Tulaay yow da nga ma dégg fenn yoon bu ma la xëy Tulaay da ngay wàcc tey man maa la ko nga wàcc Tulaay heure ndogu kan moo may jàppale pour ma dérese ak kan moo may defarle ndogu bi loolu ngay daw ah da nga fi daan toog da ngay toog ba ma ni la da ngay teel a wàcc wala da ngay gudde wàcc da nga daan toog ba ndogu doo ko dem lu tax nga bëgg a teel a dem. Anti suma yona anti faale wadde ndogu ɗo kono ara wela hay fof ñamtañi fof welaɗo. Mi nani pulaar mi nan ma a wi ñaawata ka welaan Tulaay loolu du sa wax loolu waxu dan la da ngay dégg ay waxu dan ngay osé di jàkkaarloo sa patron naan ko ñaamata ka welaan yaa mën a wax lu amul yow fii ngay lekk bay ñit bool bi nga naan ñaamata ka welaan te bu xamee yow la yaa yokku ga Tulaay demal bëggatuma la sa gis parce que yow léegi da ngay dam moo la influence li ngay wax ni du sa wax li ngay wax ni du sa wax bu fi toogati bu fi toog ba suba ba nga ndog di jot te toogoo nga xool demal yow da nga yabaat salaamaaleykum. Waaleykum Yaay. salaam. Mas ñëw. Faat. Na ngeen def ça va. Baal ma maa ngi la doon xaar si kàddu. yaa ngi leen doon nag. Maa ngi sant. alhamdulilah. Mas. Foo toll ci li ma la joxoon. yaa affaire maa ngi koy utiliser. Mas yëf bi dafa yéex ci man de. yaa maa ngi koy utiliser. wax naa la ko. Ni nga ko waxee woon noonu nga koy defee. voilà. Kii sax nag damaa gis ku ko gën a aay. ku yore ci mukaayam. li muy mën yépp nag man pour man lii dafa yéex. kii nag jooni def léegi gis léegi. mais yaay est-ce que loolu jar na ko. yow yaay wax loolu. ku fi xeeb xat fa fuufa fuuf la. kii def léegi gis léegi. jooni nga naan ndax jar na ko. bu ko jarul woon ndaa si sonn bay jël sama alal di ko ci def. Maas damaa bëgg nga génn ci situation bi nga nekk. lu ma la bëgg yow bëggal sa bopp. kii dinaa fa dem lim may jox nga def ko jóge ci lii. waaw d'accord yaay. d'accord kenn war na laa gën a bëgg sa bopp. waaw dinaa ko def. say cëkk yii ñaw yii. borom pis yu matul yi dafee. Yaay. ah Bidéo. yaa ngi woon ci kaw. Waa. Yaay lan la lu xew? ci lan. Maas. Lan la? waxtaan leer doom la wa. waaw dama war di waxtaan ak moom léeg-léeg. Ok. léegi doom def daan mu naan lu xew. bu léegi ma dugg ak moom ci néeg bi tëju foofu nga xam ndax di nga ñu fa fekk. Alaaji yaa ngi toog waaw yow man fàtte naa Alaaji xam nga ma def wala Tulaay dama ko léegi nañ teel a wàcc léegi mu ngi nii bàyyi naa ko mu dem te jëndaguñ sa mburu que doo ma baax rek jënd ma ci four bi mburu Faama man maay sa morom boo yónnee ay mburu waaw loolu du yow man maa lay jëndale mburu man ah xoolal yow da ngay exagérer de. baal ma comme noonu nga ko gisee dama yaakaar ni rek góor bu nekkee sël nii ak soxnaam am na droit di ko doxal yenn course yooyu galanterie la loolu galanterie la boo ko weddee laaj ko mu sekk séeri maam sugu ak aawa yaay dégg naa lu ko aawa yaay def loo mu def maam sugu nag moom dafay dawal rek du dara de taxul ñu yokk ko de dafa galant rek mais comme yow bu ko bàyyi dara man galaawul.
nga ne man galaaw maa ngi lay jëndali mburu dangay de maa ngi lay jëndali mburu am ñaari kilo mburu déedéet yor naa xaalis dinaa la jëndal yow xaar ma rek kër i baa wuy ma bul dem bitigu balde de demal ma ci fuur ba loolu du problème bàyyi ko sama loxo waaw kër xaar ma wuy ma xam nga ni bëgguma mburu mu nooy nag dimbali yow da nga bëgg bu nooy faama man xam naa sa guu ci mburu kon jeex yow bàyyi maag bread bi rek bàyyi maag bread kër ga baax na daal nan ko waay bu ma la sonal toogal noppalu. dama dencoon ay croissant dama koy tànn ci. boulangerie bi seen mburu neex na de. ah bon bu beesee day neex de. fuuf. kon nag ma dem baal ma de yaa ngi koy gën. non non garaaw. yow ak yaay lan la lu xew yaay daal dox mi dox fan yi ay garab noonu pour ma sangoo ko lan ay garab garabu lan ah nee na pour sama problème yi ma nekk nii mais sangoo ay garab pour moom ci génn situation bi nga nekk nii sëriñ mënu ci dara sëriñ faju ko de yow mii sax en âme et en conscience xam nga ko li ma lay conseiller nag lenn la fayal say impôt nga génn ci situation yi maas. mais ma chérie ma sama yaay bëgg ma mu mer moom da koy jaral mu dem fay xees ku bari yëng ma pour une ma loo xamante ne moom lay sangoo. gis nga ñooñu dañuy lekk xaalisam rek loolu yëpp jaru ko woon gis nga soo nekkee ci dëkk nga nekk un bon citoyen bul xaar dëkk bi di la defaral defal yow li la war démocratie nag commencé na ci yow mii citoyen bu nekk dafa nar a def devoiram te yow sa devoir lenn dong la fayal say impôt réglal lii mu jeex yaa ngi nii da nga sonn. non man kay problème bi sonn naa trop de mais bon jàng naa si nag jàng naa bu baax a baax xam naa incha allah moom lii su ma si génnee dinaa nekk en règle te képp ku mu gis a nekk en règle sax moom dinaa ko mën a conseiller. waaw kon baax na defal li ma la wax man maa ngi fi te dinaa la jàppale comme d'habitude souriral tuuti sax. waa kay nii la bàyyi xel si li ma la wax de. Anta, tu as les nouvelles de ta famille? Ouais, tout le monde va bien. Ce soir même, je communique avec un... Ah, c'est bien ça. Tu as porté la même couleur que moi. En tout cas, on est bien assortis ce soir. Mais je vais te donner ça comme cadeau, hein? D'accord. ma ne ko fël naa de ma ne ko ndaanaan bi fël na de ba dernier moment damay ñëw. gis nga bi may booy même match nii la woon ba dernier moment bitu dernière minute day ñëw. waaw mais vidéo mais naka mu yaa ngi ci ah na gaaw nag wuyu ma bu mu sedd de na gaaw mais comment ça va toi là.
Ça va très bien. Je suis contente de te voir. mais j'attends hein. D'accord. samay pexe maa def samay pexe ba ñëw da ngeen ma seetaan yaag maas ngeen bàyyi ma gàlle bi fee lekk yu bon rek laay lekk ndogu yu bon rek laay ndogoo ma def samay pexe ba ñëw mais lenn de xamal naa la ko. waroo ma seetaan de ma ne faama maa ko jur te ku ko jur boot ko doom ju neex ndeyam la. Antou assois-toi tu es à l'aise oui. wuy ma mère yow moom xaw ma kan mais yow waroo ma woon seetaan waaw yow mère fi ma la taxawu yëpp man je suis mal placé munuma laa faral bàyyi faama munumaa faral faama. xam naa man comprendre naa xam naa fi nga far waaye li ma leerte woon mooy ku ko jur boot ko doom ju neex ndeyam la. wuy ma samay feem laa def dama jaaxal ma yow fan nga jaar. ah mais stratégie j'ai fait ma stratégie et je l'ai réussi. C'est bien déjà d'être... Je suis là devant vous. Comment vous me trouvez? Et vous là, comment vous me trouvez? Je suis là devant vous. Bidéo. Ana crêpe bi pare na. Que je n'oublie na. waaw wuy ma booleel ñaar yëpp. ñaari plat yëpp boole ko ñu dóor. jeex na. na gaaw rek. C'est moi qui ai fait un kejenu. Ah oui? On va manger un beau kejenu. J'espère. ay waaye ndaw Samba. Samba ay dan lan la man noo damay bàyyi. Ngay bàyyi kay. damay bàyyi. waañ wa ca kër ga danga koy bàyyi. bàyyiwuma waañ bi yow laay bàyyi. waañ wa danga koy bàyyi. non yaa may divorcé dama lay bàyyi billaay dan dama lay bàyyi. dan est-ce que xam nga ne ku la jox beccu ni la lëmbalal nga lëmbalal ko. dégg nga lëmbalal ko. dégg nga ankay. dégg nga. yow lii nga def loolu rek la dégg jégg. nga. dan naka laay amee yaakaar fekk sa borom kër ci diggu nit ñi di ko wax ay beccu da ngay lëmbal. yaa dimbali ma fotool ma lii jëlal ma lii bu mu ko rafet. photo pour la. lii benn yoon nga koy am sa vie. photo pour la. fotool na dem lii Miss Thiam ko rek na dem directement téléphone Miss fotool. photo. fotool. photo. tey bul teg la tànk. Photo, fotool photo. ma ci photo Photo. dama ko Photowul noonu. filmé waale. photo. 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 rom ma. photo. man damaa ragal Miss Thiam balay ragal yow. ana mburu bi. mburu maa nga gannaaw raay. Fama. gannaaw fan. ma nga gannaaw raay. Fama lan la. vidéo bi lay kii dafa takk gàllaaju liteur. Waaw. kii am na lu muy bàkkoo kii dafa ma linjaa ba génn dafa ma linjaa tey moom dafa ma linjaa. waaw wuyu ma bi muy génn di ñam tànk yi di daw mel ni mbir mu dog ci laa xam ne yaa ngi suuros xamoon naa lii nga nar. maa teg sama stratégie dëbb la xel ñëw. yaay wool ma Miss Thiam nga yónnee ko vidéo bi léegi ci téléphone na dugg ci WhatsApp am di ko ñu def. wuy ma comme ay Miss Thiam ak yooyu dugg na ci amul problème yow tibbal ma rek. waaw d'accord. tibbal ma day nettali. kii du yóbbu lekk dafay dem sosal ma. doo yóbbu lekk ana mburu mi kër. mburu maa ngi ca oto ba. waaw nan dem nga génn ci mburu mi ñu tibbal dem. ma yóbbu. kenn du ko tibbal lekk du dugg sama kër mburu mi lay poñse mburu mi ngay poñse. wuy ma yow tibbal ma yóbbaale. mais xanaa am naa droit nag ñu tibbal ma. vidéo lekk duggul sama kër doo ko tibb du ma ko yóbbu dem awal mi yaay wool Miss sonewul vidéo bi sa war na dugg ci moom woo ko xool. mais da ngay woo Miss. ça sonne dans le vide. mais yaa may def nii yaa may taxawoo nii. ragaluma Miss de ragaluma Miss Thiam Miss dafa tollu diggante bugguma ay émotion yooyu di ko sonal lool kese la te kii xam naa ko. dëgg la. xaala la. xaaral suy dem di ma fa waxal. yow doo suy dem di ma fa sosal. yabee woo ma noonu sax. Dan, laisse, je te fais une livraison. Je fais un bon paquet. merci beaucoup. xoolal merci xaalis moom lu waay wax mu dugg merci. ci. boo ko livré je te livre temps. doo ma jiite je te livre temps. lépp yow doo ma jiite lépp yow la sama kan bi mel ni tool. boo ko livré je te livre temps. jaaral nii ñu Milen, jaaral nii ñu rek. vous pouvez me livrer le repas. bien sûr, c'est toi. kii moom doorul fayiwul sikkimam bi na tollu persi. toi tu provoques. on va terminer le kejenu. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu
yow doo rus sax yow moutarde daal nga ma jàppee kër ga soo soxlaa marina rek mariné ma ah yow man maay sa moutarde marine tu te prends pour kii kër gan. au contraire yaa ma teg. yow mi yaa amul yaa ma teg yow gàcce. fekk ma ba ci samay biir nawle. wax bu nekk. loolu tuuti na li ma fa def ndaw na bu ma la fa jàppoon dina doon ni la caw nga mel ne xale buy jàng wax ci ngay xam ni léppay dëgg parce que yow mburu mi kan moo la ko yónni man loo jaawale sama kër bi déew sa àdduna yëpp kër bi déew la ak ñag ba fa ne moo la teree nelaw ma wax nga dem di dendandoo man dinaa togg sama ndog ba mu baax defar ko war a dressé laal sama technique bu tuuru. nga romb ma man góor romb ma di dem. yow dafa nga ne toroxal bi nga ma toroxal fii sa ndogu bi dañ ko teg. di nga koy ndogu dama ko ragal. feelaa la koy tegal. jaar naa noonu dem tëddi. dégguma dëgg man doo ma toroxal. ba na ngay nekkee dama ko ragal sama ndogu danga koy ndogu ci nii wala ci naa. suur naa. suur nga yow bii nag doo suur da nga daan suur ma la suural mais bii naa ko ponché tey dina ko saxal comme xale buy jàng wax yow danga koy lekk moom soo ngay Même ça, je ne peux pas finir ça. Pourquoi? Ah, j'ai bien mangé. Ah, d'accord. Du déw. Ndekete du yow rek yaa fi mën nag de. Ah, elle prépare très bien. Elle aussi, elle prépare bien. Merci, Aïe. Et sinon, votre projet là, oh, c'est bon. Il faut continuer sur cette lancée. Le projet de restaurant? Ou de restaurant, ça va réussir. Je pense qu'on a la bénédiction de Yaï, donc déjà les filles, on peut commencer. Comme ça, je vais rester ici au Sénégal et voyager en mangeant. Wow. Mais c'est ça même le concept du restaurant. Si j'ai besoin du plat sénégalais, Bidé va préparer. La Côte d'Ivoire, toi, tu vas préparer. Le Burkina. Le Benin. La Gambie. Comme ça, Bidé va se reposer tous les 2 jours. Hein? Ma chérie. sama yaay moo bëgg lekk. yaa kan moo ko simmi. bàyyi tooñ. génn gaam rek la mën. ku fi wax waxu lekk.